asalaamaaleykum mbokki internet yi asalaamaaleykum seen jigéen moo ñëwaat fii tey ki seen chaîne Yelli TV comme niñ koy defee saa su ne waxtu ne di gëstu ngir seen bànneex yéen askan bi di waxtaan ci santé et astuce naturelle tey nag sama góor ñi ñoo ma tax a jóg ñoo ma taxatee jóg sax laay wax ndax duñu tàyyi te du gëstu li nga xam ne mooy seen bànneex mais balaa may dugg ci remède bi maa ngi leen di ñaan ngeen abonné bës cloche bi waaw vidéo bu ñëw ngeen mën ko seetaan automatiquement lu leen jaaxal ngeen laajte dinañ leen tontu tey nag ñëw naa pour sama góor yi nga xam ne dañuy gaaw a yëg seen bopp te dañuy faral di dégg ci biir néegu sëy yi ñu naan lekk ak naan bàyyiwuma fi am na sama kër ndey am sama kër baay waaye pour neexal sëy yi bañ yëngu-yëngu am nga ñëw di gëstu nag pour suñu góor yi astuce bi ma leen andi nag yomb na wutal juróom-ñaari doomu tàndarma benn doomu limon xorom polle nga wutal ma ci kudd bu ndaw mais sunguf si lay doon sungufu xorom polle lay doon boo amul poudre bi nga jël xorom polle bi ci boppam dëbb ko ba nga am ci lu tollook kudd bu ndaw ñi nga xam ne am nañu mixeur nag boo jëlee juróom-ñaari doomu tàndarma yi dindi xoox bi mën nga ko def ci biir mixeur bi moo kudd bu ndaw xorom polle bi ngay boole ak doomu limon bi ñu nal nga mixé ko ak kaasu ndox bu nugg kaasu verre bu mag ndox bu nugg moom nga koy boole mélanger ko nga mixé ko mais bu fekkee ne ñi nga xam ne amuñu mixeur nag waa ñu jigéen ñi day faral di am gënu nickel yooyu nga xam ne du dëbb lu saf kaane nga jël juróom-ñaari doomu tàndarma yu wow dindi xoox yi boo ko dëbbee di nga ci mën a am poudre bi nga soxla ak poudre kudd bu ndaw xorom polle ak doomu limon nga nal ko mélanger ko boole ko kaasu verre ndox mu nugg boo ko jaxasee ba mu jaxasoo yow mi nga xam ne amoo mixeur nga daal di koy segg boo ko seggee nag daal di koy teg nale ni nga koy jëfandikoo nag boo demee ba xam ne ñaari waxtu moo des avant ngay tëdd avant ngay seq ak sa partenaire nga naan ci kaasu ataaya toog ñaari waxtu avant ngay seq ak sa partenaire boo seq ak sa partenaire nag ba pare nga naanaat ci kaasu ataaya toog diiru ñaari waxtu balaa ngay nelaw semaine laa la may bu soobee yàlla coow dootul am ciipatu dootul am di ngay yàgg ci say soxla kër gi mën a neex lii laa leen indiloon tey nag yéen ñi nga xam ne yéen sama góor ñi lii laa leen indiloon di leen jox dig daje nag ba beneen yoon fii ki seen chaîne Yelli TV merci